Assalamu alaykum mbokk xéetu ñi sétane dal leen ak jamm ci seen plateau futur chef xamé yeen ko légui faama mom légui nekkatu fi gan moo ñu mo rejoindre bes ci groupe bi mo rejoindre équipe futur chef ñu koy ñaanal rek mu dal ak jamm ñëwoon na fi ñëwaat na fi ki moy faama faama salaam alaykum wa alaykum assalam faama no def dal ak jamm faama faama xaar ma défaral la ni tuuti merci yépp ci la bokk faama ñu bayila nga nuyo ak ñi sétane wa ma ngi ñu Mom ngay mariné yab bi d'accord ay ca bof ñi ñëk lan lañuy ñëk def légui dañuy couper li adik ni nga koy def wa dang kay inciser xar dang kay xar dal ci biir d'accord ah d'accord ni lay dañ kay def kon après mais comme ça la bobu lu gëna sakkal waaw nga défal sa bopp lé pa nga def supermarché diko jënd nga défal sa bopp poulé bi manam man bi jël sa poulé entier ah waaw nga ki ko nga léli ko sa bopp d'accord pinceau bi xala ta pour mariner ko waaw pour mariner ay ci kon da ni lay démé ñing koy tafé après bon amul papier film lañ wara utiliser mais comme amuñu papier film man na utiliser wa jël suñu ben OK alors ci bagage bi ba wa OK légui lan la ci top jambon bi d'accord OK def ci biir OK OK dal moy cordon bleu dal après bien c'est fromage moy feuille de fromage d'accord yi mom fatali rek ko bëgg day dem grande surface rek amna fa waaw bo demé ci grande surface rek am na fa ñëcë après nga lémaat ko OK. Il a la manière de gérer. Ah, nga pan pour préparer panier bi. D'accord. Il nous sort le bien plateau Fincatec. Assiette.
les films tourner les parrainer bon une fois les plus bien qu'on marine how que tout une armoire à oignon des petits jambon bi des petits fromages pané saf l'eau le casser là how dans des ben accompagnement frites amna salade amna les petits des poivrons verts jaunes rouges bien premier direct pour accompagnement bi la sauce yé ngi ni amna ketchup amna mayonnaise lepp ngi ni fama je te laisse décoration mise en place dal moy dess mise en place ay ci bok nous cordon bleu parena machallah fim tol ni mom lepp yamb na neex na saf na sakkan na machallah ndax famu mi mom da yewen ci limi def machallah famu lepp parena de ha wa lepp parena hmm neex na torop ko bëggu jëw leen dubal te ma nga ko lek lu deug la ku mu neex def mayonnaise ku mu neex def mayonnaise kan nga koy yekal tay yi ma ko yekk sama tante kon tata ya mom li kon tata mom li ñu ngi la koy jaglél yow kessé duñ ci yokku keneen li ñi def moy di leen remercier d'être là comme ni ma leen koy waxé bu leen faté di commenter di liker di partager di activer cloche de notification ba luñ duggal ak mu bañ leen raw moi je vous donne rendez-vous la prochaine fois et on vous remercie d'être là merci et à la prochaine.